Maître Ngagne Demba Touré daal dinay gàddaay génn réewum Sénégal moom sax moo ko xamle ci page Facebook am nee na mi ngi sant république bu Mali bi nga xam ne ñoo ko dalal ci suufam mu ne yéen sama mbokki sénégalais ginnaaw bi nga xamee ne am na état bu nekk ci réewum Sénégal boo xam ne daal dafa dëkke du def lu jaarul yoon ak itam di tiitalaate mu jàpp ne kon daal jël ab décision bii mu jël bu ni mel lu ci baax la te mooy résister ci bépp anam ndax kat nee na ci réew mi dafa am justice bu fi nekk boo xam ne ki jiite réew mi moo ko jël di ko jariñoo comme na mu ko neexee di ko xeexee ñi nga xam ne ñoom la jàkkaar loolu moo tax nag mu jël dogal génn réewum Sénégal ne man kat du ma leen yombalal ñi di ma jàpp ba tax na kon moo daal tax mu daal di jël lii mu jël daal di génn réew mi teg ko nag ci bëgg am réewam ngir nag gën a mën a daal nekk ci xeex li am ci am réewam mu ne waaw damaa génn exilé wu dem fee ca réewum Mali sori sama ay mbokk sori sama ay jegeñaale waaye nag man njëkkewuma ko dugguleet De Gaulle defoon na ko juin 1940 waaye itam Ayatollah Khomeini tamit defoon na ko 1964 1978 mu jàpp ne kon lii mu def du loo xam ne daal lu yees la ndax ñi daan def wàllum révolution yi bëree bëri kon dañ daan def lii génn ngir gën a mën a am ay moyen ngir xeex nee nag kon loolu moo tax daal mu daal di nag génn ngir def sacrifice ngir fexe daal ba li nga xam ne moo di projet politique bi nga xam ne ñoo am nañ ko ñu daal di koy mën a àggale ca na mu gëne moom daal jàpp na ne fii ci réewum Sénégal moom li fi am jamono ji doy na waar lool Maître Ngagne Demba Touré kon jamono ji daal moom jàpp na boppam kon ab réfugié politique sénégalais boo xam ne moo nekkoon coordinateur national de la jeunesse patriotique foofee ca fii ci réewum Sénégal jamono ji kon ma nga ci réewum Mali daal di koy nag booleeg ñeenti photo yu ay photo bokk yuy firndeel ñeenti fan yi nga xam ne am na ko ci yoon wi laataa muy àgg foofee ci réewum Mali kon daal ci gàttal mooy Ngagne Demba Touré moom nee na ngir daw li xew ci réewum Sénégal ak li nga xam ne daal moom lañ bëgg te du leen ko yombal mu ñu jàpp ko tax na mu génn réew mi dem ci réewum Mali ngir nag gën a mën a daal wéyal xeex bi te nag dugg leen ndax njëkkeewu ko ba tey moom jëwriñ ji dénk wàllum yoon ci réewum Sénégal di Ismaïla Madior Fall foofee ca dajeb attekat yi ca Mbuur laaj nañ ko fa lu ñeel mbirum Maître Ngagne Demba Touré ak lu ñeel mbirum Ousmane Sonko li nga xam ne moom Maître Ngagne Demba Touré def na ko daal di nag gàddaay génn réewum Sénégal ak tolluwaay wér-gu-yaramu président Ousmane Sonko lu ñeel mbirum Maître Ngagne Demba Touré moom Ismaïla Madior Fall kon garde des Sceaux li mu ci wax daal mooy nee na moom day li mu def koo def rek waaye nag yégalu ko kenn dafa jékki-jékki daal dem ñu gis ne rek daal moom nekku fi li nga xam ne nag kon daal moom lañ ci wax mooy daal comme loolu la choisir def ko dañ koy ñaanal rek lañ ci bëgg mu am ko waaye daal li am mooy moom yégalewu ko yónneewul benn notification buy firndeel ne kon dafay exilé wu génn réewum Sénégal ba tey moom garde des Sceaux itam ñu laaj ko ci lu ñeel mbirum Ousmane Sonko mu xam ne daal état du Sénégal def na mi ngi def lépp lu mu man maanaam daal lu ñeel wàllum prise en charge ci daal taxaw ko ci wàllum wér-gi-yaram gi nga xam ne jamono ji daal daal na koy def ci lu ñeel grève de la faim bi la ca war lépp état du Sénégal maa ngi koy def